xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar président assemblée nationale di El Malick Ndiaye wuy na woote ki nga xam ne moom moo di ministre de la justice di Ousmane Diagne ginnaaw bi mu sàkkoo ngir ñu raje ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias waaye itam faloo woon ci coalition bi nga xam ne moom moo di ànd sàmm sa kàddu jamono ji député yi voté nañu kon nag kii nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias nekkatul li nga xam ne moom moo di député wu askan wi waaye itam nekkatul li nga xam ne nag moom moo di foofee ca pencum ndawi réew moom kon nag mën nañoo jàpp ne ki nga xam ne moom moo di Pape Djibril Fall mi ñëpp jàppoon ne du demaat foofee nga xam ne moom moo di ca pencum ndawi réew ma am na 1000 chances pour remplacer ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias waaye itam ëllëgati si biir bu Barthélémy Dias ñàkkee li nga xam ne moom moo di mairie ba bu mu bett kenn ndaxte dañu ko daan ci wàllum criminel maanaam faat nit ci loo xam ne ak tayef la kon nag Barthélémy Dias ëllëgati si biir bu ne ñàkk na li nga xam ne maanaam nangu nan li nga xam ne moom moo di mairie bu Dakar du war a bett kenn comme que ñàkk na li nga xam ne moom moo di poste député am kon nag jamono ji kii nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias dee na ci wàllum politique maanaam dee na politiquement réew mi di réewum Sénégal mën nañoo jàpp ne Barthélémy Dias dootul tekkeeti dara ci li nga xam ne moom moo di géewu politique bu Sénégal.